don damit ɗeruna rek a jega ka bara waag kiran lamo anda elew waage mayu waaw gon koy o moƴo den o ñaanan rek den wene andoona de njala o moƴo den o ñaanan te moƴo njeg xiiwal o ten fa nene itam a cangale te ret bo réussir te bo ku bugonga jalan rek a waagin siyaare a Serigne Bass fa nene yit o kiin o paax te roxe seede'onga comme comme ne Ablaye laytuna o sembre soox waaye ten o kiin o paaxoox o ten it wax deg wax deg oxu weecma daal o ande yenes daal te ref ne fop rek waaye comme tiye ka xit to o sirne so ref no yook ne no jeeƴ ne wax deg ka waro gar no yook ne in way tuubana wo fop njegluwa wo fop wa seede a yaala radio le itam Serigne bi Sene o Serigne in wax deg ino tam in santana paax wax deg ci Yàlla chaque année ne te fi'tan sirnoxe daal wax deg oxu i mbeecna seereer a Serigne Ablaye Diagne fa nana yit o kiin o paaxoox wax deg ci Yàlla siyaare a wo fop daal njegluwa wo fop rek wax deg sirnoxe daal i santay to i ngidmay ku yoqna daal andano fi'en rek sirnoxe jërëjëf sëñ bi nee na ñu ñëpp wax ne sëñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg lool sant ak wër nee na sëñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg lool sant ak wër nee na sëñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg lool sant ak wër nee na sëñ jir bi sëñ baa ngi lay ziare bu baax nee na di ziare ñi nga àndal ñëpp nee na di si jiital Baye Jire Gueye mi nee nga xam ne moom nee na mag mu ko gën moom bëriwut moom nee na yàlla na lay ak sëñ bi gën a jàppale bu baax nee na mu ngi ziare bu baax a baax a baax nee na ziare bu ànd ak cant nee na ànd ak ñaan itam nee na sant na bu baax itam nee na di ziare sëñ Abdou mi itam nee na nga xam ne moom itam nee na depuis Dakar daal la jàppante woon ak sëñ bi nee na ban jàppante ba léegi nee na fu lii xewe nee na wax dëgg dana ñëw nee na mu ngi lay sant bu baax a baax nee na sëñ bi nee na jërëjëf nee na sant na bu baax a baax nee na gis na yéen bi nee na macha allah nee na lim la wax rek nee na yokku rek nee na ci dooley sëñ bi nee na incha allah lii moom nee na moom rek lay wër nee na bu soobee yàlla nee na di nga xel di yokku rek nee na te di nga bëri le nee na te du ànd ak benn coono nee na yàlla na la yàlla gën a jàppale nee na jërëjëf sëñ Abdou nee na sëñ Jibi nee na sant na la bu baax nee na moom nee na nit ku nekk ci ñun nee na ren moom nee na ñun ñëpp dañuy sante waaye kon moom moo war a gën a sante nee na li tax moom mu war a sant nee na wóor na ko ne nee na lépp lu mu yaakaaroon ne dina ko am nee na yaakaar ne dinañ ko def nee na def na ba def lu kawe suñu njort nee na jërë ngeen jëf nee na démb ba léegi nee na li jële woon ci ñoom suñu Ajjuma Njaay nee na ba fii ñu nekk nee na kenn ku ñëw nee na deful lu kawe njortam nee na amu ci moom nee na wax dëgg macha allah nee na ñi ñëw itam nee na yal na leen yàlla defal loole nee na sant na bu baax nee na sant soxna yi ngeen àndal nee na di sant waa Njaareem nee na di sant sëñ Ibrahima yi itam nee na góor yàlla ngay àndal yëpp nee na ñëpp mu ngi leen di sant nee na di sant Baye Sadikh nee na moom nee na léppam nga nee na rakam nga nee na xaritam nga nee na léppam nga nee na Baye Sadikh yow moom nee na bu fekkoon moom nee na di may rek nee na kon wóor na ko ne nee na kon doo jeexal dara ci kaw suuf nee na loolu moom nee na amu ci benn ci kisaka nee na sant na bu baax a baax nee na bu baax la sant nee na wax dëgg mbooloo mi yëpp sant na leen nee na yéen ñëpp la sant nee na muy góor yàlla yi ngay seede nee na ñi nga xam ne ñooy waa kër Sëñ Moustapha nee na ñoom itam nee na nit ñu baax lan nee na ñi nga gis ni nee na li gën a jafe ci àdduna nee na joxe daraja mooy loole nee na xam nga ne nee na kii nee na ku ko gis nee na xam ne Baye Fall pire la nee na ku gis kii xam ne Baye Fall la nee na te nii nag lii loolu lépp
tanga o xane ref me rek nee na sëñ Jibi nekk fi kii nekk ci ginnaawam di ko upp kene yoɓe de nee na loolee yombul nda inchallah nee na incha allah ke ku Sëñ Jibi nee na lu sëñ Jibi yéene ci yéen inchallah nee na incha allah a felanga roog nee na bu soobee yàlla fop xana fut nee na lépp dana am dina wàcc ci yéen nee na amu ci benn sikki saka nee na sant na bu baax sante we inoorna ñaar nee na sant waa jóge Jurbel ñëpp to ta ando a nee na ngeen xam ne a felanga roog bu soobee yàlla e dollu sunu nee na ci doole sëñ bi billahi nee na billaahi wallaahi nen bugitna nee na li ngeen bëgg sëñ Jibi xan nu yoko nee na di ngeen ko yokkee noone kene moom jegin nee na amu ci benn sikki saka jawrin nee na baara yow jëwrin tit dara nee na bul tiit dara nee na bu ragal dara nee na nekkal ci li nga nekk rek to an le nee na da nga xam ne inchallah incha allah fu moƴna nee na lu gën ci yow nee na da yàlla dana ko def ke i ngeɗananga roog ni muy ñaan ci yow daal te refo xu rek nee na nga wër rek andame te gudd fan doo gudd fan to wod te wër a wora xam ne nee na wóor na ko ne nee na lu waay di am inchallah nee na incha allah xano jegin nee na di nga ko am moom kene moom i jege nee na amu ci benn sikki saaka moom sante a fop nee na sant na ñëpp Sëñ Safor wo nee na yow chauffeur itam oxu bugoona a nee na koo bëgg rek bëgg na la nee na koo bëgg rek bëgg na la kon wo itam nee na yow itam inchallah nee na incha allah felanga roog nee na bu soobee yàlla nee na ñëwal fii mu ñaanal la felanga roog nee na bu soobee yàlla mo i yokku nee na di nga gën a yokku fop ando yokku nee na ba ñëpp xam ne yokku nga nee na amu ci benn ixtilaaf i sante ang paax a nee na sant na bu baax a baax moo di jëkk leen ñaan yal na yàlla gën a jàppale bu baax i mbegay lool bég na baax a baax mbegay lool bég na ci yéen dam dara moƴe fel na nee na dara gën da neex ci àdduna ne yor wo nee na nit tiim la a layanga kam nee na de laa bëgg to kene nee na to loolee jem ndiglu naw nee na comme que dëgg la ci yéen a felanga roog nee na bu soobee yàlla doon na sunu nee na ci doole sëñ bi képp ku ga nee na lépp loo gis te sa in nee na te ñeme ko to bugin nee na te bëgg ko songi kanga nee na songa loolee Inshallah. nee na incha allah Anu maafi. nee na di nga ko daane Na doon lu nee na ci doole sëñ bi kene moom nee na loolee i mbagwana nee na fagul na la ko Na doon lu nee na sunu ci doole sëñ bi yaa solo ko ne amiin waay jërëjëf rek i sante a paax nee na sant na bu baax moom nee na mbir mi moom ka xit nee na daa xaw a xat i anday le nee na ñu xam ne yene ne fop nee na yéene bi yëpp mot na wo moom nee na yow sëñ Jibi ken mbi'na me nee na li nga fi def wax dëgg machallah nee na macha allah kam soqawen nee na dañoo ñaax la den le nee na wax nu ne ken atna to nee na li ngeen andi yëpp kan ataniramo nee na da ngeen ko andi ndogu waaw andi nun ko nuno nandi caxas nee na ñun daal ñoo niroo ay njaxas nda koy andami nee na waaye nag o te ref ke nee na yaa jiitu o ref de nee na ma toog ci yow waaw alhamdulilah ndem mujj ma rek ya soroga dem tan nee na yal na yàlla gën a jàppale bu baax ga mina nee na bég na ci ñun baax a yonale nee na ànd bi dara kara nee na dara dàqu ko wax dëgg ne ga ne nee na ni nga gis nii jabotes mo nee na njabootam daal ke betuma nee na nim ci bége daal nen yo nit nee na nin ànde ka fel na nee na daa neex ci moom wax dëgg nee na wax dëgg lam nun moom nee na ñun moom jam rek nee na jàmm rek ak salaam rek. ak salaam rek amin Yéen a jàmm. nee na yeneente jàmm donc c'est nee na li rek moo ci nekk nda inshallah nee na incha allah yokkuwaare nee na di yokku rek Yokkuwaare rek. nee na di yokku rek nun moom nee na yéen moom Yokkuwaare rek. nee na di yokku rek Ba faw rek. nee na ba faw rek Ba faw rek. nee na ba faw rek Dëgg ya, baax nee na bég na bu baax a baax a baax Seydina Jibril. nee na Seydina Jibril i mbegay de nee na bég na ci yow i mbegay a paax nee na bég na bu baax wala i mbegay nee na wallaay bég na ci yéen to ni i mbegit nee na te nii mu bége ci yéen pat i ndet rek nee na nan dem rek ba miñatu nee na balaa yàgg dara xano an le nee di ngeen xam ne Ka mina wo. nee na bég na ci yow Kene moom. nee na lii moom Imte- nee na amu ci benn ixtilaaf batin i mbegay nee na yokkal ñaan na ñëpp dekk naan ca fas li ngeen bëgg amiin ya rabbal alamin amiin